waaw tout tànk bi de ni mu demee maanaam mooy bi yaay booy bi nekkee en état bañ naka ba yu mel noonu bu la dalee doo ma defee ne sa yaay mooy jël téléphone am woo la wax ak yow si loolu bu fekkee da nga koy nangul ngay gor doo si génn da ngay nangu lépp man nag ba mu siy wax ak man dafa jàmm santeex man jox ma benn maire bu ñuy wax maireu gox xaw ma bàjjenu gox wala maire boobu nag moo si doon waxtaan ak man ne ma sa digganteeg Fatou de yàlla def na am na lu leen ñetteel billaay avant muy daaneel laa ko teel a nangul laaj ma lu tax ku gëm du xaddi gor du wor gis nga yàlla noonu la ko doxalee da koo bind lu dul dañ la bu doon tey Europe la ko bindee barke Serigne Touba bu doon maanaam Europe la bindee ne dañu war a am doom loolu par force day am loolu day am foofu rek ñuy nangu ndogal tey bañ a xool ni ñu melante nañ xool ni ñu mel kenn ku ne sa diggante ak sa morom ni mu la sàkkee fii àdduna mooy li may faral di wax ñun ñëpp a yem danoo maase di jële maase sewle koo gën a njool mu gën la gàtt koo gën a xees mu gën la ñuul boo fi gisee ku gën keneen wax ma ko ki gën keneen nag kenn la mooy sama turandoo Muhammadu Rasulullah gars yi ñooy wax boos rek ma ne boosu Bamba voilà yàlla xam na ne teguma fa sama tànk gisanteex maire bi mbaa ma teg sama tànk jënd ordonnance di ko indi soxna si biir kër gi tere nañ ma fa te it ñëw bi doonul dara lu leen si neex ak li nga xamante ne moom la yàlla dogal te neexu leen waaw kon foofu dem fa du neex yàlla loola dogal kay dina am fu ñuy daje bu ordonnance jotee ñu jënd ko jox ko ndax tey li ko dal gannaaw yàlla ñun la mais yàllaa ñu boole ba sos fa loolu kon wareef bu rafet rek moom si war musuma négliger benn ordonnance barke alxuraan maa ngi jënd lépp lu ñëw léegi yàlla may ñu ko léegi ñu def ko léegi waaw daanuñu ko waaj daal ndax dañoo jàpp ne tey su yëgee méttit ñun dañ koy yëg ndax yàlla moo ñu boole si mbëggeel rek ba loolu am si kon nu mënti demee na rafet rek man dama war a rafetal te taxaw ko ba mu am jàmm lii laa décidé woon mais maire gox boobu noonu bi ma demee ba confirmer moom mu nangul ma ne ma yaay gor ndax bu doon keneen la doon na kuy bañ te bu ma neexoon ma dugg ak ñoom si côté yooyu ndax njëlbeenu dundin dafa ñaaw xam nga li ma la njëkk a expliqué du si amu doom bii avant amu doom bi la waaw ma neexoon tey ma fekkee damay doxantoo xolu ki ñaan wala fayantoo waaw mën naa leen xaar si côté boobu ba ñu ñëw ma ne du ma ko def du man jëm kaw jëm suuf du man mais weddi du ragal waaw c'est sa der la ni ñu koy waxee si olof xaw ma nag ni ma ko waxee noonu déggee nañ ko noonu xaw ma daal mais du yoon may weddi ne du man waaw demoon naa fa mais balaa may dugg foofu damay wax si bi mu demee ba nekk hôpital sax waaw bi mu demee ba nekk hôpital fekk na ma génn di am lu may lijjanti yàlla def li ñuy wax naan buur bi mooy maye du nit kuy may boppam ndax ku doon may sa bopp doo xëy di wuti ji leen da ngay toog rek lépp di la fekk si da ngay jóg jaayante rek suñu borom lépp lu mu bind ne di nga si jot ma am lu ma dem jaayante ji ñëw muy lan ñu may ma 10 000 francs yaayam moo ma xamal ne ma carrément sax am na lu ñu yitewoo waaw maanaam maami tutànk bi daal moo ma xamal ne ma am na lu ñu soxla fekk yàlla def man mooy li ma wax rek ay nit laa am ñu yëkkati xéewal googu jox ma jël ko jox leen ko mais après dama seetlu ñi ne woon ma bàyyi seen rak ñi ne woon bu ma fi ñëwati bi soxna si nekk hôpital ñoo ma doon woo di ma accéléré yow envoyé ñu lii di ma fattaay ay appel daal te dama xam ne ñoom ku si nekk waxoon nga ma sa bopp ma feree ne la seexuma ko ñoom kan laa si war a waxtaanal soxna si voilà mais après nag dem nañ ba maanaam woowuñu ma woowu ma leen xam nga la laa si am loolu di jeudi comme tey dëgg rek ay dëgg li waral seen teewaay du hasard comme jeudi daanaka si ay vers minuit yooyu noonu daal le 18 décembre 2020 si la tutànk bi juddu vendredi nag moo war a kon nekk tuddu bi yaa ngi dégg si jeexantalu kii bi la rek jeudi bi daal waaw ndax ab àjjuma lañ demoon tuddi ji ko man ak sama magu yaay jëlee ñoo àndoon